bayli ci yene kay yene kay ak Mamadou Mohamed Ndiaye jere ngeen jeuf amnesty gi ñi wax ci rew mi ciata nga cey bëgg dugg yeural xet mu ñëkul ko tudien limu bind moy Macky Sall xutina taret projet bi liko waral yene kay bi nenañu moy bam ko yëkëté dafa am ci wa kërëm yi ñu taxaw né anduñu ci maître Aladji Diouf le quotidien nenañu dembu ba muy conférence de presse wax na né andul ci ñu amnesty Ousmane Sonko wala ñuy japon ci manifestation yi fi amone mars 2021 ak juin 2023 maître Aladji Diouf né bu ko Macky Sall défé na xamné mi ngi ñaawal askan mi ngi ñaawal mbokk ñi faatu won ci emadi ngi ñaawal nit ñi yaqale won ci manifester sur so nañu dañu neewon projet de loi bi dañu ko waxtane ci ndajeem conseil des ministres bi non am demb waye demb ministre yi tok nañu ci ndajeem bu juk amul ben yoon buñ fa waxe waxi amnesty ñetti nit yi faatu bu yagul ci manifestation yi fi amone sax yene kay bi neenañu seen mbir kenn tuddu ko ci ndajeem conseil des ministres ba won demb gouvernement bi jaaleewul ben yoon mbokk ñi faatu ba mu massa wulen mudi lol sur so gis na ne bet nañu bari ci jamono jo xamne ñoongi wax waxi jalo ki rew mi njit rew mi Macky Sall partem bidia per l'observateur mi ngi ñi wax ne secrétariat exécutif national parti bi ñecce nek bokku ñu gis gis ci amnesty gi Macky Sall bëgg défal ñenn ñi anki dina kay weddiko limu ñu xamal moy wa APR and nañu ci loi d'amnesty bi secrétariat exécutif national bu parti bi doon dajé dembu wali dé nañu xalat ba bëss bi le jour gis né Macky Sall ñuy nañu bari ndax projet de loi bi jëm ci amnesty Ousmane Sonko ak compagnie li ñu doon xaar mu dañu waxtané ko ci ndajeem conseil des ministres bi won dembu lolé amul kenn waxul lu jëm ci loi d'amnesty bobé journal point actu mi ngi dëggal né ak déggo amu ci ci wa kër Macky Sall point actu né ñu Macky Sall dañé wa kër mi du tej leader yi passé fi moy tax ñu gagner élection yi bu ñu bëggé gagner élection présidentielle il faut ko dañuy wacc ci terrain bi duggu ci dëkk bi Mansour Faye journal bi nenañu andul ci amnesty gi Mamadou Moury Diaw maire bu matam momit andul ci amnesty gi dem na ci bay wax ne su amé mom da fay démissioner Mam Bay Niang ak Abdoulaye Daouda Diallo njital conseil économique social et environnemental ñom yene kay bi nenañu liñu gis ba wax ko président Macky Sall moy libérer gi mu bëgg libérer ñi ci kasso bi bu mu ci déllu gannaaw nako def balay benen président di ñew diko def Maouda Malick Mbaye directeur général bu Anamo bokku ci responsable li benno bokku yakari ne ci journal bi lepp luñu mëna def mba bepp matuway bu ñu di jël ngir ak dal am ci rew mi nit ñi nekk ci jàmmu rek jaar nako Maouda Malick Mbaye ne li xewon ci rewum Côte d'Ivoire 2010 ak li fi xewon bu yagul ci rewum Tchad 2022 warna ye ku nekk fi ñu nekk ni la sénégal nenañu sénégal ci digënté xacc ak door ci la toll nees di def ba respecté constitution bi bolé ci kit fexé bu génné rew mi ci ñaaxo ñaaxu yu mu nekk la sénégal nenañu moy jur jang ji l'observateur di ñu xibar né chef de village ci rew mi duggu nañu ci ciowli ba joxé ci sen position oublié né kay bi kurel gi len jaboté mudi association nationale des chefs de village dajé nañu dembu ci alarba ji ci diwanu ndiar ngir doon jangat tol way rew mi journal bi nañu fa lañu xam leene waxtan yi president Macky Sall dina seur mudi Diallo kep ko xamne jammi Senegal soxal na la waro ko tankam lu chef de village rew mi ne ñogi sakku ci askan wi di ñaan politique kat yi mo xam ñi ci pouvoir bi ak ñi ci opposition bi fu ñu mën di bokk xet bu mu mën di doon ak diine ju ñu mën di bokk bu president Macky Sall wote waxtan ñu dem ci wuy ji ngir jammi Senegal l'observateur mi ngi ñuy waxit nañ wa association nationale des chefs de village yamu ñu ci ndax ci turu sen president bi di major Mamadou Faye sakku nañu ci jeunesse bi ñu dakal fitna ji bayyi yaqiti jital senum xel li xel munuta nangu Babacar ban jital forum justiciable xeyna diko jibané ci la sénégal ak ci sur soi muy ni média étranger yi singlé rewum sénégal bañu né reporté nañu élection présidentielle ak légui wa forum justiciable né bobé batay ñoo ngi gis média yi fekk bax bitim rew amuñu soxla fenen fudu ci sénégal fu né ñu dëkkal fa suñum rew lu nekk ñu waxal ko rewum sénégal ci luñu téggul fen Babacar ba ak gayam di wa forum justiciable dem ci bay xamné sénégal tollu na fo xamné amul ben leçon de morale ba leçon de démocratie bu muy recevoir ci communauté internationale bi politique nationale bi ci lañuy déllu ak journal lisé ko ma xey diñu xibar ne ku doon xaar Macky Sall tan benen candidat bu bokkat ak Amadou Ba xal sen nga xad ndax dembu bañuy def ndajam secrétaire exécutif national bu APR Macky Sall confirmer wat na fa Amadou Ba ne candidat bi taxawal wa benno bokk yakar ci élection présidentielle téréwul mom Amadou Ba ñiko japon amna ñen ñuko tambalé won ginnaw public yene kay nañu Mamadou Gueye directeur des domaines ci la bok won na ginnaw Amadou Ba banako neena ko yel banding CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL, accès de marque Bidi Dekakila. Direction de la santé mère-enfant. Soumari.com. Kinkeri, le grand Diakhaï.